oh gis sa xarit bi tey dafa feebar. waaw lan moo la jot. xool ko xam ma. Piggal hankio. door yi woon démb moo la mel def lii. Piggal hankio. ngom kii na la de. ko naaga rey la. naa déedéet seytaane la rek seytaane la. seytaane def bëri doole ko buut ko mi ñoo safi foo ko buut. ah. boo deewoon saytaane nga wax. yow ngom moo la mun. yow bal nak gis nga sow gis nga yow man doo nekk fi di naan ay kii aara yow ngay seytaane fi. wala ngom jaada ko tam. yow benn yoon nga ra ngom rek. yow gis nga sow man yow noo bokk yoon. benn yoon nga ñëw bàyyi la woon la gannaaw yàlla muur rek. sabu Allah sow sabu Allah dacc ko mbatta ko. wallahi man xam naa ga mbéj bi ga ay kurpañ bi ga dal na parce que laal na ma tuuti. yow keroog kii moo la dër fii ba léegi nettalu ma ko. kii jabaram xaw na ko rey. ah jabaram. ah daf ko jàpp gis nga yow lii la ko jàpp. yow de sa lii ngom li la rey sa fen yi. sañoo wax sa sikkim na paquet bong bong nga wax. kan yow. gis bu leen sa sikkim na paquet bong bong. bu leen xeex. xam nga man ga dama lay xoolal sa benn loxo bi laay damm mu dekkale. bu leen damaga bu dekkale damaga. bu leen xasante yow sikkim naar boo nekkoo seetu daal la dóor mel na liir bu noo dóor nga saqal sa tànk yooyu. sow ay seydaan kat sama rakk bi moo ko jàpp sentir daf ko sentiré. sa rakk bi boobu ndogul sax si boobu ndogul mi ngi nii kii li ma wax yëpp fee du fa wax dara. waaw ngir yàlla rek ngir yàlla baran asa may ak kilpisat yow sooy dee yow da ngay kil yow boo dee da laa lem yaa ngi fii di yàq sama der. waay la ngom ñëw na ngom lan ngom na nga def de bul ko nii damay toog ngom mais gis nga ngom ay an tey gis nga kii jàngal gis nga lu muy def li nga def loxom ah man yu kay man mun na def dara de ay dara wa càkkam xoolal yow nga xoolal ngom ñëw na yow bàyyi ma. doxal ngom ñëw na. ngom ñëw na. ngom gis nga yow lan gën waxtaane ngom. ngom gis nga yow manga. mais ñamal nga ma si loxo bi jëm. wallahi naa la dóor sama loxo du la laal. yow léegi nëppi rek. naa ko dóor sama loxo du la laal. waaw nëppi di nga bàyyi fen. ngom xale yu ko jigéen ñi dóor nga dem di ko kii amul jabar kii xam mooy jaareen. mooy ñoo xam te ne dañoo toolaan fu tool. yow nëppi bala beneen bi di damba. ngom ngir yàlla ngom ngir yàlla dañuy nekk fii di waxtaan ngir yàlla nanu juboo ñu bàyyi seytaane bi ñu bàyyi lu ñuy xuloo ñu bàyyi xeex ngom gis nga yow man damay wax fii ngay kii nii xam nga lan la lu ñu boole yëpp seytaan la ak jigéen yi ngir yàlla ngom ngir yàlla sow woppa mi ala sow murtiga o wi mi ñu ñalay seytaan mi fiyam do hab ngom kii nen nga baal ko ak gis nga sama gémmi nga dégg moom ni ñëw baal moom moomu dóor baal ko ak ngom baal xam nga aduna amul yow baal ko ak ba nga dóor yi metti kay dama ñëw fii baal dafa dam ngom mais nee na nga baal ko ak ngom baaluma ko si weer koor la nekk nee nga baal ko ak kii mag sama jabar bi kii sama jabar si kaw bu fenaante di ma koy dóoraat xoolal soo kii sama baal ko ak dégg nee na baal na la ak yow baal ko ak ngom ay xarit ngeen baal na la ak doo leen xeex yéen ay jullit ngeen waru leen xeex boo jooy rek damay jooy bul jooy ngir yàlla ngir yàlla bul jooy yaa wut jooy wala maa wut jooy man daf ma neex ñu ñëpp ñu jubóo daf ma neex walla man maa ngi dem kër ga kumtandi ngeen balante ak jullit dañuy balante ak toog sama place baal na la ak saw ba dee nga farate ko frotte nga bu baax dama tàng dama dóor gis ngom ngir yàlla ngom ngir yàlla bu ma ngom bu ma si ngom miik laa wax yow xam maa yow kese nekk si grand place bi da ngay wax loo mën wax ngom man amul ngom amul si ngom waxal lu ma nekk rek wala sinon lan ngom loolu lay dóor ngom gis nga yow ngom dañuy wax fii di balante nga wax da ngay xeex ak man ngom lii rek lan lay bàyyi ngom man da nga yaar man kii la man dama def dara de waaye faire foot nga am ak yow fait fiché merde cochon yow connard merde yow da nga yaar man ñëwal kon yow ñi yow tey jullit ñëpp dañuy balante man
metti na yow wala yow tapet ko man ngam gis nga man wallahi su ma rusul woon yow su ma la rusul woon da ma def plus ngam kan mooy kan nga def laa wax ngam yow wallahi ngam su ma la rusul woon rek boy koor gi métti na. booy yow mi ragal nga koor de. maa ngi dee. heure bi dafa mel ni dañ koy mooy di nga wàññi. booy yow sànq ba léegi 3 heures mën nga ko jot. bàyyi ragal koor bàyyi ragal yow kay sa kanam bii ku la xool xam ni koor gi jekku na la gaañ. non man moom maa ngi dee. koor gi moom nii. sa doomu ndey mi ngi si biir di nelaw. koor gi nga de xam naa. maa ko bàyyi dama xam ne nelaw du dem da ngaa gën a xiif rek da ngaa xam ne sa waay. waaw booy yow tamit korite gi gaañ loolu si wax. korite gi man man sama xalaat boobu man affaire rek laa si gis moom affaire moom su ko dóoree moom ba show yi ñëw mu am dara Papa moom xam naa gars yi ñëw ndax affaire xale yooyu rek waaw suñu dee wax man a yow Papa da nga ko see génne fee teg ko fee ba mu pare ba soo nga see dugal waaw léegi kon foofu ko ci benn affaire xam nga loolu noonu mais dara mu yow fexal yow ko ci meuf yi man ma ko ci affaire yow fexal yow defal loolu ma def am problème ndam te boy maa ngi egg xool waajal jàpp xool téere alxuraan bi tuuti waaw ok ndam rafet na booy yi dama ragal koor quoi xamul tax loolu يا نور الهلال أقبل تعال ngom bi moom dag mën naa wax rek entre rakku jàmm neen def am jàmm masha Allah koor tey koor xam nga dafa tàng wala dafa sedd ndax sama loxo bi seen kër bu kawe rek kër gi ngay def nii ba sa loxo dama téye ko tey boo gisoo rek tax na kon gisuma heureusement dama jóg rek ni faxam ñu ko teg moom kenn jóguma waaye sama loxo dam bu dam mu tamit sa loxo ah ma ne nekk da si boole xoosu de bu dëkkee moom sa dana xoosu waaw mais na nga def yow si jàmm bu baax a baax ah sa bois dafa xaw kii de baara kii sa jëkkër bu nga nekk rek kii war rek sa jëkkër temps yi gis naa ni nga kaa kii yéen a kii moom temps yi noonu la moom bëggee def xarit temps yi moom man ak moom sama diggante amatu problème ah mooy danga kaa may jàmm danga kaa may jàmm boo ko mayee jàmm moom dara ma bàyyi waaw ak temps yi dafay ñëw naa ma yow mayoo ko jàmm mayoo ko salaam léegi keroog karawaas xam nga kii nga ko jàpp xam nga karawaas mel ko karawaas liir moom ñëw fii di ma ko wax. waaw. ah man de yëgu ma lépp tey. ndax bi ma duggee ci moom ba tey. mes man moo leen dañ naa lii wala dañ naa lee. gis nga kër gi fii nii lu fi nekk maa ko fi def. waaw amul fi benn njëriñ. teg ci neer day taxawaalu bi te njëriñoo sa kër dara. man nag li ma mun maa ngi koy def. bu fekkee day dem di nettali ci. day yàgg nettali doom waaye na fexe ba moom lu mu def naka nettali. moom de loolu la ma wax te moom boo ko mayee jàmm rek moom dafa ñëw. moo koy may boppam. en tout cas dafa lu mu bëgg rek sa jëkkër moom yaakaar taw moom yaakaar taxaw am nga ndax néegu sëy moom dafa xat ñaar nit la néegu sëy moom ñaar nit la moom bu mu ñëwee dëkkaw di la ñaan si waaw war na kala mu nga xamante ni yaakaar moom mel na ni. salaamaaleykum. na ngeen def. salaamaaleykum. sëñ Taw. na nga def. waxal dëgg rek nga xam ne yaa ngi si jàpp. sama loxo bi fii laa daal. seen kër gi moom. ana Sow. nga door a ziar mais. ana Sow. liggéey ngeen. su nekk si biir. sa nekk si biir. noonu la entraîné na loolu ñu fànn. woonu Sow moom. mu ngeen dafa con. fekk boo ji de loxo bi waaye boo ji de. mas loxo bi dafa mel ne suñu jiw dafa gën métti rek. mas mu ne rek. daanu ma daanoo fii rek. ba foo daan. yow ngam s'il te plaît ngam. waaw jeex na tourne la page. waaw la passé c'est tourné. bis bu ma toroxalee fii. wallaay du ma ko bàyyi. déedéet ñun dañu ñëw rek tànk jàmm ak salaam. yow xeex na lu jublu na lu kay. damm naa sa loxo doy na. dafa dama sama loxo. waaleykum salaam. waaw man dama ko. Sow. ça va nga. Sow sa mbaqare bi ni mu méttee. Sow xanaa da Sow xanaa si jabar lu liggéey. dama soo def de. gis nga kii yeneen bi. waa si dina mën a gom na mën a tàkkaande. waa si cher. mu mel ne gën nekk. yow jàng woor yow bàyyi déjà utilisé.
tey kam. déjà il dit man ko bula. yow ko mën a tooñ nga. gala boo doon tooñal. na nga def nañ ma tooñ alhamdulilah. yaa ngi am jàmm. macha allah naka yaram bi. yaram muy nii rek. naka doon nelaw. non non ko journal. journal yow journal la doon. ban chaîne. journal. xaw ma France 24 France. France dama si ñag yi la nekkoon. jamonoy école ñag yooyu xam nga nu kaa waxee Lum TV. Lum TV yow da nga war suñu waxee rek nga wax Lum TV. ko gaa ngi nii mais tey nag tey tànku jàmm moo ni taala nii dama romb wax nañu dem ndax kër Sow mu ngi tas. bu saxee kilifa loon te kii ko la doxal suñu diggante. comme daf ñu wax ni mi ngi mel ne comme amatul jabar. lenn yoon bëggul léegi ñu xool ñu waxtaanee ba juboo problème bi ñëpp nekk si jàmm xam nga si koor lañ nekk 10 jours baalante ak yi te koor moom ku si jàpp sa morom dara daa ne ko loo war yàlla du ko nangu. dégg nga Moussa nu xool rek nu man ressource c'est les problème bi. ressource c'est les problème. man dama ko bëgg. xam nañ ka ku ne ba tax kay bëgg. Sow bu jaay sa jaay rek damay jël Sow bu jaay la mënul tëjal de. saytaane la. yow xanaa yow rangoñ nga yore wala mën ko jàpp. yow foo dem nii nii sa rangoñ bi. sama xar bi moo yow dama yaakaar da ngaa jàddu ndox xaw ma foog a. moom yow foo jëlee sa rangoñ génn. xam nga moom doo may kii mu yeggal wax. kii da xanaa der bu weex la yore. xam nga rëccu mu ñëwee rek xamal li jëf gees na. mu ni ma yegg li ma xool. nangu na defoon ne erreur te xam na ni moo tooñ te yow lenn rek rafetul tamit borom kër ñëw du jukkal jabaram di ko baalo ak yooyu ndax bu mu bon mat na li kilif moo la yor te sa àddina si ay tànkam la nekk de moo jar na bàyyi xel. erreur de ime Sow. maanaam ko woon dunga. erreur ime. nit mooy def erreur. wana. arendi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wi debbo fonke teddine suure wona joni noon aɗa andi kam an kam ko mbaɗɗa ko kam yo ɗo holum deg sawda waxal yo lay waxa tan doni Moussa to menen ko sax bañe nen mi rek ma xama essence sama bopp mo tàng sama loxo bi man mo boole metti mu boole si nekk naa ay kam nga da nga gis karo kay no Sow ñu ngeen def rafet na trop waaye xam nga kii moom moo jëm la moo war a am fu nag fayda ci boppam man nag baax naa ko jàppale ma ko daal ndax sama kilifa la waaye war na yedd boppam xool bu baax li muy def ma du ma ko téye daal. waaye mag la te war na bàyyi xel ci li muy def. toog leen xaar ndogu ma ñëw def comme ah ba doon bayoon dëpp. ah di toog rek. رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك